saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. mbokk yi kon nu dellusiwaat rek naa ma joxe farata suñu borom ji yàlla na ko suñu borom nangul te jégal ñu rëcc yi nu tolloon ci buntu rek sëñ bi fadailul mawti muy ngënee lii faatu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis bi waxoon léegi ne tuhfatul mu'minil mawtu neexal bi dàq ci bi jullit aji gëm yàlla ji daam nee na mooy faatu waxaat ci beneen xadis ne al mawtu rayxaanatul mu'min mu niroole ko ak fleur bi gën a rafet ci fleur yi dàq ci nee na noonu la faatu mel ci ab jullit aji gëm yàlla ji dëgg-dëgg waxaat ne it al mawtu ganimatul mu'mini dee mooy koomum aji gëm yàlla ji mooy am koomam am na benn xaaj boo xam ne salaam dafa wax ne yakrahu ibnu aadama al mawt wal mawtu xayrun lahu min al xayaat ñeen doomu aadama daa bañ a dee te dee moo gën ci moom dund doomu aadama daa bañ a faatu te faatoo gën ci moom dund waxaat ne al mawtu kafaaratun li kulli muslimin dee day kafaara mooy far ay bakkaar day far bakkaar yi aji gëm yàlla yi jullit bi am na feneen fu wax ne maa min ghaibin yantadiruhu al mawtu xayrun lahu min al mawt yantadiruhu al mu'min xayrun lahu min al mawt amut lu aji gëm yàlla ji de xaar lu gën dee lu ko gënal dee ci moom moo tax Seydina Abu Darda radiyallahu anhu bokk ci saxaaba yi te guddoon fan lool daana wax ne maa min muminin illa wal mawtu xayrun lahu wa maa min kaafirin illa wal mawtu xayrun lahu fa man lam yusaddiq nii fa inna allaha taala yaqul wa ma inda allahi xayrun lil abraar wala yaxsibanna alladina kafaru annama numli lahum xayrun li anfusihim innama numli lahum li yazdaadu isman wa lahum adabum muhin sëñ Abu Darda da daan wax ne amul benn jullit boo xam ne ni du ne dee moo gën ci moom waaye amul benn yéefar bu ne dee moo gën ci moom nee na jullit bu ne dee moo gën ci moom yéefar bu ne dee moo gën ci moom daan ne su ngeen ma gëmul nag yàlla wax na ci alxuraan ñaari aaya yi aaya bu jëkki mooy lan suñu borom dafa ne wa maa indallahi xayrul lil abraar la fa yàlla aw yiw la ñeel gaañu baax ñi newoon ci adduna di jaamu yàlla kon kay gannaaw la fa yàlla mooy lu baax la te ñu baax ñee ko moom kon dem fekki ko moo gën di fi des beneen aaya mu ne suñu borom nee na ñi wedd yàlla buñ njort mukk ne gaa ñi wedd yàlla ñoom day buñ njort mukk ne la ma leen di jox ci ay xéewale adduna yombal leen adduna lépp ñu am ko am da tëg buñ jàpp ne loola ak xéewale ci ñoom déedéet li fi nekkee loola mooy dama caa jublu ñu dolli ko bàkkaar waaye bu ëllëg bu ñëwee ci man seen mbugal gën a rëy gën a metti kon dee moo gën ci ndax loo fi gën a yàgg di yéefar gën a bari bàkkaar lu bàkkaar yi gën a bari mbugal ma gën a tar ëllëg yawmal xiyaam moo tax Seydina Abubakar ne Seydina Abu Darda ne ab jullit dee moo gën ci moom ab yéefar dee moo gën ci moom ndax jullit bi ci ngërëmal yàlla la jëm yéefar bi mbugal rek ci la jëm kon lu ma ta bàyyi xel la buñ tegee fa suñu balaan ci buntu boobu tàbbi ci beneen buntu ñetteel bi mooy lan mooy buntu bi sëñ bi tuddee al musibatu indal mawt wa sabru alayha maanaam musiba mu faatu ak muñ ko maanaam ko faatule ndax loolu it nañ bàyyi xel ne nit mën naa faatu ba noppi yenn bàkkaar bu rëy waaye yóbbee mbugalit ki faatu man nga am mbokk mu faatu nga yenoo ca bàkkaar bu rëy yow ba noppi yóbbu ko moom ci boppam mbugal mu rëy loolu lu ma ta bàyyi nit ñaa ngi koy def te xamuñu ko lu ma ta bàyyi xel la moo tax buntu bu am solo la dañoo wax ne man usiba bi musibatin fa xasafa thawban wa daraba sadran fa ka annama axada rumhan wa xaaraba rabbahu bihi rabbahu nee na ku yàlla nattoo nga am ku faatu ngay yuuxu di xott sa yére wuy fu ma jëm di dóor sa bopp da ngay
tëxala mu ci suuf si di mbëkki miig di fott seeni yére nee na ku def loolu nee na waa jël ab xeej ne yàlla yow lay xeexal te xam nga ne xeex ak yàlla moom lay tooy ci yow lay bàyyi ko loolu lu ma ta bàyyi xel la jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne an man hawlaha min mustami'iha la la'nati alayhi la'natu wal malaa'ikati wan naas nee na kiy yuuxu ku faatu kiy jooy ku faatu di yuuxu waxuñu jooy ay rangoñ di génn loolu terewuñ ko waaye yuuxu wuy fu ma jëm torox naa baat yu ñaaw yu ne ñu di ko wax loolu moo ñu tudd an naiha Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa daan tere ku jooy ku faatu am bis doomam ji Seydina Ibrahima doomam di ku ndaw bi mu faatoo Yonent bi ay rangoñam daanu ci dënnam kenn ci saxaabi ne ko yow de danga noo tere woon jooy ba nag ngay jooy ku faatu nii ne leen alxalbu yaxzan wal aynu tadma wala aqulu illa ma yardi rabbi xol bi dana jàq lool am lu ko metti rangoñ dana tuuru waaye du ma wax lu neexul yàlla du ma wax fu ma jëm du ma wax torox naa du ma wax wuy ñàkk naa du ma wax lu neexul yàlla kon booy jooy ko yu toog wax lu torox na maag baat yu ne nga di ko wax rawatina suñu bokk soxna yi loolal musiba la seen dosa nee na ki koy def yàlla rëbb na ko ñi koy déglu yàlla rëbb na leen malaayka yi rëbb na leen rëbbum nit ñi dal seen kaw te rëbbum malaayka yi mooy ñaanal la nga ñàkk yërmande yàlla wala yasubillah leen yàlla musul ab jaam kon lu ma ta bàyyi xel la faatu leen metti na waaye da ngay jooy xol ay rangoñ mën naa tuuru waaye yu xoog fu ma jëm moom musiba ngay yóbbe sa bopp wala yasubillah Seydina Xuseynu sëtu Yonent bi la sallallahu alayhi wasallam bi mu faatoo radiyallahu anhu soxnaam daa dem ca barab ba bàmmeelam fañ ko denc tëdd fa am atum lëm nekk fa féete fa ne day def li antikaaf moom daal jëm ci nit ñi gannaaw ñàkk na Xuseynu daal moom foofu ma leen ca bàmmeel ba dee fekk ko am ñu fa nekk di ko wéttali atum lëm nekk fa ba at ma jeexee ñu takk seen bagage di dellu ci dëkk ba bañ ne wëriñ rek ñu dégg génn kat bi seen gannaaw dana waaw ndax ñoom jot nañ ka taxoon ñuy jooy ndax jot nañ ca geneen kàddu tontu ko ne ko déedéet dañoo naagu kay moo tax ña ngi dellu seeni kër kon yuuxu ku faatu taxul mu dellu si da ngay sonn rek bàyyi waaye du tax mu dellu si bu doon tax a dellu si ñu bari dellu si nañu ndax amaloon nañ njariñ nit ñi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon na man sawwada baaban min al muslimin فكأنما شرع 70 نبيا ولا يقبل الله له صرفا ولا عدلا والعياذ بالله ما دام ذلك سواء على بابي صلى الله عليه وسلم képp ko xam ne nga am ko faatu tax ngay lu ne nga di ko def di yu bu jëkkoon da ngay ñoo xam ne ni bu ñu amee ko faatu dañuy sol lu ñuul ba léegi suñu bokk chrétien ñu ngi koy def léeg-léeg ngay julli ñu ñàkk fay di leen ci roy julli ñàkk fay di leen ci roy di sol lu ñuul wane ne dama am naqar wala ñuulul seeni buntu kër di ko peinture yu ñuul wane ne daa am lu naqar daa ngay yuuxu di wax lu wër tax sallallahu nee na képp ku ko def na la wala ngay xuñ sa karaw di sànni da ngay gis ñoo xam ne ni jigéen dañu fokk seeni wus dagg seeni karaw di sànni nee na ku ko def karaw gépp karaw goo nag genn karaw gu ne sallallahu alayhi nee na tabax ci sawara genn am nga ci sawara jëmu ca waaye nee na te yàlla du la nangul sarfan wala adla maanaam du la nangu sa farata yenn sunna joo def farata ba ma sa def yàlla du ko nangu sunna soo ma sa def yàlla du ko nangu kon musiba la yëmu ca waaye daa wax ne am teg ci ne li fekk ci buntu ba la nga ma nga fa jógu fa ba léegi at rek kon ma ta bàyyi tey nee na mel na nga ne ku bokk ci juróom-ñaar fukki yonent yoo xam ne dañ leen a faat nga bokk ci ña ko rey ñi leen ba am nga bàkkaar ko rek kon moo tax moo xam ci tàmbali bi ne nit mën naa faate ba noppi yanu bàkkaar bu rëy boo xam ne du xam fu mu ko jëme ba noppi yóbbi musiba it ki faatu lu ma tax wattandi ko la bu ko defee kon xam naa ngir xëy na waxtu bi danañ tënk lu baree bari ngir xataayu waxtu wi tomb ñeent moom it mat naa bàyyi xel ndax nit ki waajal ko muy génnuk ruux gi génn ci doomu aadama bokk yi ruux gi génn ci nit moom dara gënu ko metti dara sallallahu misaal na ko ay misaal yu bari bari na boo xam ne moo gën a metti juróom-ñaar fukki rab yuñ la jamono ba mu sar ruux guy génn ci doomu aadama gën a metti
am na fa da ko misaal ci ne mi ngi mel ne xar mu duuf ba maanaam boo ko rayoon tey graisse gi loo xam nu muy mel ci gub garab boo xam ne lépp ay dégg la yoo xam ne dafa lonku jàpp yaram yëpp ñu jekki-jekki bifandoo ko benn yoon noonu muy méttee nee na roogu génn ci yaram mu gën a métti am na foo xam ne dañoo xam ne moo gën a métti juróom-ñaar fukki jaasi yu ñu la cawandoo juróom-ñaar fukki ni ku ne yor jaasi ñu xàccandoo cawandoo la noonu muy méttee roogu génn ci doomu aadama bu ci yërmande yàlla andut moo gën a métti kon lu mat a bàyyi xel la lu mat a waajal la te ku ne dana ci jaare ku ne dana ci jaare dañoo wax ne doomu aadama tollee ci ñu war a rocc ak ruuxam aw làmmiñam day damm ñeenti malaayika dañu tàbbi ci moom agsi fekk ko fi mu tëdd ku njëkk ki lu mu koy wax asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu ne ko ana muwakkalun bi arzaqi wa tuftu l arda sharqan wa garban fa ma wajadtu laka fi l ardi dégg nga fa ma wajadtu laka fi l ardi luqmatan ki njëkk bi malaaka bi tuddee na ko mbaa yaa ngi am jàmm man de ay la yëg adduna si wër naa ko penkook soow nday joor ak jàmm wër naa ko ba mu daj waaye li gis mooy benn tibub ñam bu des ci sa wërsëg amatu fi benn tib boo war a sax jeexal nga wër ak lekk moom jeexal nga ko benn tib képp deseetoo ko malaakam ñaareel mi tàbbi ñëw ne la ma asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu de man day wër naa adduna sépp ba mu daj penkook soow nday joor ak càmmoñ waaye benn guuxum ndox bu des ci sa wërsëg gisutuma ko warutoo fee naan benn guuxum ndox dal dem ñetteelu malaaka mi tàbbi ne la asalaamaaleykum man la yàlla dénkoon a nooyi nooy yi ngay nooyi doomu aadama bu su ne li muy nooyi ci ay noo kenn xamul te noo gu dem du dellu si waat xam nga noo ngi wax naan bis bu dellu si bis du dellu si beneen nañu waaye bis du dellu gaaw tey bii su jamee jeena loo ci jëfoon ñàkk nga beneen gaaw kay muy ñëwaat fekk la fi waaye gaaw tey moom loo ci jëfoon ñàkk nga mooy noogu dem jeena mara suñ to waxoon ca masali ko ginaan ne li anna kulla nafasin min rajuli jawharatu nafsin tanjali yumkinu an yashri al kanza biha la yatnaha khayruhu fantabiha ikhla'u abdin nafasan min ta'a yujibu hadha lahu min ta'a amma idha akhaytaha fil ma'siyah fa dhaka khusran mubin dañ tuwaa nee na doomu aadama li gën a for ci moom mooy noog yi génn ci moom nee na soo booy bi ngay noyyi bu tasanteeg da nga ko noyyi noonu dong mu dem ci neen nee na perte nga ba léegi ma xam boo gisee nooga la nga ci doon am da nga réccu waaye nag bu tasanteeg nga joon ca mooy yàlla nee na da nga réccu koy xar wala subillah ndax nee na mën nga jënd ay trésor ay ndàmb yu rëy ci àjjana ay building ci àjjana ci genn noog yi nga noyyi genn noor képp di génn tase na nga naan subhanallah ma nga naan astaghfirullah wala nga naan laa ilaha illallah buñ la ko fay ëllëg yoo xam doo xam nu mu toll waaye boo ko pertee nag ñu ne lii moo doon pay ga da nga ko rëcc rawatina nag boo ca mooy yàlla wala subillah moo tax ñeenteelu malaaka yi bu tabbisee lu mu lay wax ne la asalaamaaleykum man la yàlla dénkoon sa dig li la yàlla nattaloon ci adduna man la ko dénkoon war naa adduna penko soow ndeyjoor ak càmmoñ waaye gisatu senn saa soo xam ne war nga koo dund kon xanaa war nga xam ne yow waaj nga ba jekk gannaaw di sitoo benn tibu ñam benn guuxum ndox genn nooyi gooy nooyi senn saa soo waru dund di sitoo kon xam nga ne jeexal nga yow su boobaa su ñooñee demee nag kan mooy tabbisi ñaari malaaka yi ñooy tabbisi waat muy ñaari malaaka yi ñu tudd alkarimaanil katibaan ñaari ñu ñetti sa mbagg yii di bind doomu aadama bu ne ñaa ngi ànd ak ñaari malaaka yoo xam ne dañuy bind muy raqiib ak atiid kii ci ndeyjoor lépp loo jëf ci baax mu bind ke ci sa càmmoñ bi loo jëf ci sa faan mu bind ko suñu agsee kenn sa ndeyjoor ne la man la yàlla dénkoon sa yu baax yi nga daan def maa ko doon bind registre baa ngi nii mooy carnet bi nga ko doon binde ngi nii ki si def ne la man mii la yàlla dénkoon sa jëfi ñaawteef yi carnet bi nga ko doon binde ngi nii ki yoroon lu baax la daal di génnee wenn koy feuille bu beex tàll gaaral la ko ne la xoolal loo fi jëfoon ci lu baax rek mi ngi nii tey nga di ko gis bu sëba tegee mbégte mi ngay àndal kenn du xam nu muy toll léeg-léeg nga tiim nit mu toll ci diggante faatu ngay gis muy ree gis na lu ko bégloo maa nga gis kanamam ñëgg gis na lu xam ne ragal na ca àgg xam ne leen lii musiba lu ne day xew ci waxtu woowu lu ne mën naa xew ki ci des génnee këyit wu ñuul kukk
mboolem ñaawte fi nga ca defoon mu won la ko tàllal la ko ne la xoolal boobaa jooy dafa faj dara fekk jeexal nga takk dellu si waat adduna mënut a am ndax jeexal nga su ñooñu xasee dem nga gis ñaq wi tàmbalee rogalaat mu màjj tëdd ji muy xool ndeyjoor ak càmmooñ ngir ragal a jàng këyit wu ñuul woow yi ñu bind jëf ñu ñaaw ji te faw mu jàng ko xam ne lii moo ko fu mu àgg rek xam ne lii moo ko defal suñ ca noppee ñoom ñaar ñi daal ne wërañ dem kan mooy tàbbi si malakul mawt gis nga waajtaayu ku faatu ñeenti malaaka yi njëkk a tàbbi ku ne ñëw wax la lam la wax ñaari malaaka yi doon bind lu baax la ñëw dem malakul mawt dóor ñëw kon juróom-ñaari malaaka teew na ci néeg bi te kenn yëgul say bokk ngay den nag yow te kenn yëgul li xew yow rek yaay yëg malakul mawt tàbbi kon yooyu lu mat a bàyyi xel lu mat a waajal la waaye bokk na it ci waa nes waajale ngir mucc ci mettitu dee ak tartar ya ak mettitu sukuraat bokk yi lu tax dañu wax doomaanam soxla ci sukuraat man woo xam ne géej gi ci adduna yëpp suñ ko joxoon mu naan ko dana ko naan ba mu jeex te dox mu man foofa diggante waar la boo xam ne dana ko dox moo tax lu mat a waajale bi ngay dund sëriñ bi joxe na ci ay pexe yu bari ay waajtaay yoo xam ne dana ci musle mooy tomb juróomeel bi nee na boo ne ci téere bi ñuy wax an nuur kitaabu nuurayni boo xam ne Tamimi moo ko def moo xam ne bokk na ci li pexe yi nga xam ne doomu aadama mën na ko def ba mucc ci sukuraatus ndee mooy di jàng suratul majid nga di ko jàng dégg nga di ko jàng faral di ko jàng lu am solo la bokk na ci it la cay musle liy musle ci mbugalum bàmmeel bari looy sàbbal yàlla subhanallah nga di bari loo koy wax dana musal nit ki ci mbugalum bàmmeel dana ko wàññi lool ak saa soo jàppee lu mu néew néew nga jàng dara yaa xam alxuraan nga moo xam wala da ngaa tudd yàlla wala da ngaa jàng xasida mbaa da ngaa sikkar mbaa loo mën a def ci lu baax saa soo jàppee nga def loolu mbaa nga julli ñaar rakka Seydina Abubakar Seydina Abu Hurayra kon laa radiyallahu anhu yéen dafa ne waa yow nga def ba saa su may dox ci biir daal saa su ma gis dégg sa daal ko mu ne ko ma may loolu xanaa day man daal def naa saa su sama njàpp ba jeex ma jàpp rek bala moo noppi dana julli ñaar rakka mu ne ko loolu la ko saa su jàpp te nga jàpp rek julli ñaar rakka lu muy gàtt gàtt mu ne ko loolu la ko may tànk bi kon yooyu moom yom solo bàyyi xel saraxe naka noonu itam julli juróom saxal ko dana leeral bàmmeel dana ko yaatal kem boo xool dara bëriwul ba sa bët yam bàmmeel bi bàmmeel doomu aadama dañ ci ñëw ci ni mu war a toll ndax loolu sunu la ko jàngale lu ñu mën a xam la damay faral di wax ne nun ñaare ñun denc ñu am néew denc ñu dañuy suul la ñuy def ñun li ñuy def suul la waaye denc la lislaam sax na denc ab jullit dañ koy denc waaye des ko suul ñun nag lépp ñun suul la ñuy def nii ñuy def suul la jër bu gàtt ñu ne la da lamp ci suuf si demoon la gannaaw bëgg mooy nañ ko tërale wetu ndeyjoor su ma nee tëdd wetu ndeyjoor na tëdd wetu ndeyjoor xar kanam gi jublu xibla xar kanam jublu penku kii ñàkk nañ ci moom yaakaar nañ ko tërale wëlbati ko tërale ko wetu ndeyjoor xar kanam gi jublu penku loolu la koy dimbali la su jëpp ndiwut na tëdd wetu càmmooñ dégg nga su jëpp ndiwul nañ ko jaaxaanal waaye tànkee na jëm penku ku ne fa moom nay wax baat bii may bëgg a wax na koy wax waaye bu mu ko ne ko waxal déedéet ndax dañoo xam ne bi mu tollee foofu saytaane ngi taxaw temm yàqal ko saytaane day topp nit Sëñ Tuubaa nee woon bu leen wóolu pexem saytaane ndax day leen topp ba keroog ak ruux di génn parce que ruux di génn saytaan du bàyyi ndax day jàpp ne mën na laa yaakaar mën na laa jàddal nit mën na jàmbaare lool toll ci ak ruuxam di génn saytaane jàdduloo ko wala yaa subillah ndax foofu saytaan day taxaw wax naa doomu aadama day mar ba géej gi boo ko joxoon mu naan ko du màndi ba aw làmmiñam kole ci gémmiñam saytaan day taxaw yor ñaari kaasi ndox yu set bi guiw naan ko deel ci diine yéefar
kéefër wala diine yahud mbaa nasaraan ma jox la kaas bi nga naan bu boobaa da ngay mën naa tontu seytaan ne ko maa lang ne ko waxuma bu tasantee nga naan ko neel laa ilaha illallah mu naan moom it muy tontu seytaan naan ko waxuma mën ngaa ñaaw njort ne yow lay tontu te boobaa ñaaw njort googu baaxul ci moom moo tax bul ko wax ne ko waxal da ngay wax toog naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah ndax bu ko fàttali ko boo waxee benn yoon képp Sëñ Tuubaa nee bu ko waxee benn yoon te tegaatu ci beneen baat doy na sëkk su ko ci tegaate nga continuer di ko wax ba keroog mu koy waxaat sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ku laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mujj ci làmmiñam mu tëdd ko xam dara den nag moom di wax baat yooyu bokk na ci la koy musal it sopp nañ lool ñu sotti ko ndox mu set dañ ko sopp waaye su ko soxlaa nag daa war su dee niw mi ki tëdd ci lal bi war a faat moom da koo soxla boobaa waajib la su ko soxla dañ koo sopp rek ñu defal ko ko ndax dana wàññi sukuraatu ndee bokk na ci it bu mu tollee ci diggante boobu am ko toll ak boppam jàng fa suuratu yaasin te biral ko mu di ko dégg su noppee jàng suuratu Ra'd yàlla ko mu bañ koo dégg suuratu yaasin da nga ko jàng mu di ko dégg suuratu Ra'd nga da ko jàng mu bañ koo dégg loolu it dana ko wàññil wextanu ndee dana wàññi wextanu sukuraat dana wàññi marwoo yi mu toll bokk na ci itam dafa jariñ mooy nga bind ci ab jéem bismillahi wa ala minnati rasulillah mooy ku koy gëmmal su xasee ba faat ñaa ne faatu ki koy gëmmal buy sëlëm kanam nga di ko gëmmal na wax bismillah wa ala millati rasulillah na koy wax loolu lu ko sallallahu alayhi wa sallam lu koy jariñ lay doon waaye bokk na ci nga bind ci jéem bii ak sa baaraam bismillahi rahmaani rahim nga bind ci bismillahi rahmaani rahim loolu lu koy jariñ lool la dana ko jariñ lu ma tabayi xel la li ñu daanele mooy waxtu bu ñu koy denc ndax boobu it diggante bu am solo la ci aji faatu ji am na solo lool te dama doon wax léegi noonu dañuy suul waaye dencinu ab néew suñu xasee indi ci kuusu bàmmeel ba ma waxoon mooy inna antal naa juróom-ñaar yooyu moo waxoon ab néew ñi ko gën a jege ci bokk ñoo ko war a sang suñ ko mënee mbaa kum dénkaane ne diw na bokk ci may toppatoo kooku kenn góoru ko ci ay jiitu mbokkam mu ko jege mbaa kum dénkaane woon buñ koy nangu ci bàmmeel it mbokkam mu ko jege mbaa kum dénkaane woon soxna mën naa denc mën naa sang borom kër mën naa sang soxnaam borom kër mën naa sang soxna it mën naa sang borom kër ndax araamante wu boobaa buñ ko ci biir bàmmeel ba bokk na ci buñ bindee bismillahir rahmanir rahim ci jëbi nañ bind ca jëba ca dënn ba laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu nañ ko bind ci jëbi ak sa baaraam nga koy bind doo ko bindee bi waaye sa baaraam nga bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu ci jëbi ci dënn bi jëbi nga bind ci bismillahir rahmanir rahim loolu lu koy jariñ la ca foofee mu nekk lañ koy sànge bu dee góor a juróomi yére lay doon juróomi morso na am mbaxana na am tubéy na am mbubb ak ñaari lambaay mooy liñ koy tëral ak lañ koy muuree bu dee jigéen a juróom-ñaar lay doon na ci am musóor na am ab sër na am mbubb ak ñetti morso yi topp ñeenti morso yi topp muy juróom-ñaar te bala ñu ko ca sànge nañ ko gët mooy nañ ci def parfum bu neex wala ñu suur ko cuuraay door ko koo sànge bokk na ci it la koy jariñ mooy buñ koy nangu ki koy nangu na wax bismillahi wa ala millati rasulillah nangu ko ñaanal ko itam bindee ca bàmmeel ba it Fatimatu bintul Asad dana mucc ci mbugalum bàmmeel Ibrahima ibnu Adham bu ñu ko bindee ci biir bàmmeel ba dana mucc bismillahi rahmaani ñu jàllale ko ci biir kuusu bàmmeel kuusu nday joor wa penk wa ak sow wa ñu bind ci bismillahi rahmaani wëlbati ko bind ne loolu dana ko musal ci biir su robaale itam xasida ak jaawaru ci mbugulum bàmmeel ku ko mokkal itam mucc ci mbugulum bàmmeel yooyu kon yi ma tax xam la ñu ma tax bàyyi xel la nit di ko defal sa bopp la ñuy daane la mooy ki xas faatu ba noppi guddeem gu njëkk mooy guddi gi gën a metti ci moom gi gën a rëy gën a diis ci moom bokk na ca la koy jariñ nga jullil ko ñaari rakkaay yi muy bëgg a wax guddi gi nit ki njëkk a fanaat ci bàmmeel ba ca guddi ñaareel ba ca guddi ñetteel ga ñaar rakka bu njëkk ñaar rakka yëpp ñoo bokk loo cay jàng da ngay jàng faatiha benn yoon teg ci ayatul kursi yi benn yoon teg ca alhaakumu takaasuru benn yoon
teg ca fukki lixlaas ak benn rukon sujjóot jógaat jàngaat loolu ci rakkam ñaareel ba taaye sëlmal daal di jàng ñaan nga mooy allahumma inni sallaytu hadihi salaa wa ta'lamu ma urid allahumma fab'ath thawabaha ila xabri tudd turu kooko bu dee mbooloo nga ne ila xuburi tudd seen tur ñëw ñëpp loolu du man ne dama maanaam mbindum loxom sëñ Tuubaa laa gis moo bind loolu wax ne kuñ ko defal ku nekk ca sensé junni leer dana ko fekk ca bàmmeel ba ay junni malaaka mu ne dana ko fekk ci bàmmeel ku ne yor ak leer ak ay hëdd yu ñu ko indi ca bàmmeel ba yow mi ko defil da nga ci am yoolu juróom-ñaar fukki yonent ak ñu dee ci xare tey da nga ci am yool bu toll na yow mi ko defal kon loolu lu moo tax bàyyi xel la ci di ko defal way dawlu yi saa su sa xel demee ci ku faatu nga defal ko rawatina ñetti guddi yu njëkk ci bàmmeel noo ngi jégalu seen borom dafa dégg topp saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye